جزاك رب هداك يوم الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki réew mi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare dellusiwaat ci sunu émission bii nga xam ne nii moom lañ tuddee jotaayu jokk bokk. waaye dañoo bëgg a tàmbali nag liggéey bi ci Maam Maharam Mbàkke mi nga xam ne nii lu ëpp ci doomi soxna yi ci lan sëtoo. Maam Maharam Mbàkke di doomi Habiballaahi moom lañ daan wax Maam Balla mu mag ma. Maam Balla mu mag moomu di doomi Muhammadul Kabir di doomi Sahid di doomi Usmaan moomu nag moo jóge woon Fuuta ñëw Jolof. ñoom nag ay tukkulóor lañu woon ci réewum Fuuta. Usmaan moomu nag wax nañ li tax mu bàyyi ko woon Fuuta ñëw Jolof li ko waral mooy dafa nekkoon ak ay doomi baayam mu ëpp leen barke ëpp leen alal mu dem ba mook doomi baayam yooyu mënatuñoo def. loolu mooy sabab bi tax Usmaan moomu daldi gàddaayee Fuuta daldi ñëw Jolof. kon ñoo ngi leen di jox dig daje dimanche bii di ñëw. يوم الجزاء.